assalaamu aleykum wa rahmatullah. association ànd liggéeyal daara ñooy ibbil buntu jullit ñépp ci dugal seen loxo ci waqf bu ñu taxawal ngir jàppale daara yi fas yéene koo tàmbaleeg daara Abdullah ibn Mas'ud ca Ngaabu. ku soxla ay leeral ci bile waqf mën ngaa woote ci numéro yi affiché ci suufu baar bi. man ngeen a jaarale seeni participation ci bile waqf ci numéro yi affiché ci écran bi tey sàkku ci ñépp ñu partagé ko. بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله عز وجل وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعاذني الله وإياكم min annaar. mbokk yi assalaamu aleykum wa rahmatullah. ñu ngi dellu si waat sunu jotaayu waxtaanu fajar jéggalu ci fan yi yépp nekkoon loo xam ne daawul am ci waxtoon ngir ay ngànt yu ko waraloon. di ñaan sunu borom tabaaraka wa ta'aala mu war ñu defal tawfiq. xam naa bu subaa dana delluwaat ci li nga xam ne moo di aadaam insha allah. tey mooy sunu fukkeelu jotaay ak juróom-benn wala juróom-ñaar ci téere bi di al-jaami' fi sunan wal aadaab wal maghaazi wat taarix li abi Muhammad Abdillah ibn abi Zayd al-Qayrawaani al-Maaliki alayhi rahmatullahi ta'ala. ba tey ñu ngi woon ci tomb bi nga xam ne muallif bi rahmatullahi alayhi doon na ko wax mu doon loo xamee ne lu jara bàyyi xel la ci buntu bi te moo di sax gi nga xam ne tur Yàlla ak i melakaanam sax na ko ci alquraan ak ci sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. démb nag ak bëkki démb yépp ñu ngi doon jàngale aayaat yi nga xam ne dafa ñëw ci alquraan di saxalal sunu Boroom tabaaraka wa ta'aala li nga xam ne moo di ay tur ak i melakaan mooy doon loo xamee ne lu sax la lu wér la ci ne sunu Boroom tabaaraka wa ta'aala am na ay tur am na ay melakaan jullit bi war koo saxalal Yàlla azza wa jal. buñ jeexalee tey jii bu subaa dana ñëw ci ay régal yoo xam ne bunta ñàkk ci buntu tur Yàlla ki melakaanam. bu ñuy demee ba muallif bi di lim nag melakaan yi lenn par benn su boobaa loola jullit bi dana ci mën a xam li nga xamee ne moo di ab dégg-dégg. boo ñëwee ci sunna yonent bi sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam moom tam dalay jàngal ci ne sunu Boroom tabaaraka wa ta'aala am na ay tur am na ay melakaan. Yonent bi alayhi salaatu wa salaam saxalal na Yàlla ay tur saxalal ko li nga xamee ne itam moo di ay melakaan. loolu la shakka ci ne lu sax la ci sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. bokk na ci ahadith yooyu nga xam ne dafay wane ne sunu Boroom tabaaraka wa ta'aala am na ay tur. bokk na ci ahadith yi koy wane mooy wax Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam wax gi mu doon wax ne allahumma anta al-awwalu fa laysa qablaka shay wa anta al-akhiru fa laysa ba'daka shay wa anta adh-dhahiru fa laysa fawqaka shay wa anta al-batinu fa laysa dunaka shay. lii la shakka ci ne ay tur la yoo xam ne ci xadiis ci la ñëw di la wan ne sunu Boroom tabaaraka wa ta'aala bokk na ci ay turam mooy ki njëkk koo xam ne dara jiituwu ko azza wa jal waaye nekk ki mujj koo xam ne dara amul fenn fu muy yem lu ko jiitu amul lu ko mujj itam amut. waaw sunu Boroom tabaaraka wa ta'aala moo fi mujj amul kenn koo xamee ne yow danga fi des ba faaw. Yàlla sunu Boroom moo fi mujj mooy ki feeñ itam mooy ki nëbbu mooy ki nga xam ne mooy ki xam lépp rek. kon lii ay tur la yoo xam ne
Yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo ko saxalal yàlla muy loo xam ne lu sax la ci sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam. bokk na ci ahadis yooyu mooy Yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax gi mu wax ne allahumma inni as'aluka bi annaka anta allahu la ilaha illa anta al-ahadu as-samad al-ahadu al-fardu as-samad alladhi lam yalid wa lam yulad. loolu la shakka ci ne ay maanaam ay tur la yoo xam ne Yonent bi alayhi salaatu wasalaam mi ngi koy saxalal yàlla. kon lii dalay saxalal xadis bi dalay saxalal ci ne sunu Boroom tabaaraka wa ta'aala am na ay tur ak i melakaan muy xadis bu wér moo xam ne ma ngi ci al-Imaam Tirmidi ma ngi ci Sunan Tirmidi ak Abi Daawud. waaw allahumma inni ashhadu annaka anta allahu la ilaha illa anta al-ahadu as-samad. saxalal yàlla ne al-ahad mooy ki nga xamee ne kenn la ci léppam di ko xamee ne as-samad mooy ku ñu jublu ci aajo. lii defe naa ne lu leer la loo xam ne Yonent bi alayhi salaatu wasalaam mooy saxalal yàlla li nga xam ne moo di ay tur waaye bokk na ci ahadis yooyu ba tey di saxalal suñu Boroom tabaaraka wa ta'aala ay tur waaye xadisu ba tey al-Imaam Tirmidi nekk ca Sunan ak al-Imaam an-Nasaa'i ak Abu Daawud mu ne allahumma inni as'aluka bi anna laka alhamdu la ilaha illa anta al-mannaan badi'u as-samaawaati wal ardi ya dhal jalaali wal ikraam yaa hayyu yaa qayyuum yaa hayyu yaa qayyuum. kon mi ngi saxalal yàlla fii tur al-hayyu ak al-qayyuum ni ko yàlla wax allahu laa ilaha illa huwa al-hayyu al-qayyuum mooy kii dund te du faatu du masa faatu waaye ki nga xam ne mooy taxawee mbir yépp al-qayyuum. waaye ci biir tur yooyu bokk na ca gis nga al-mannaan kon la shakk ci ne sunna itam daa fees dell ak i tur yàlla comme noonu nga xamee ni itam noonu la feesee ci ay meloom sunna itam day saxalal yàlla subhanahu wa ta'ala ay melo. gis nga melo yi mu wax léegi yaa dal jalaali wal ikraam al jalaal melakaan la ci yàlla mooy ak màggaay waaye al ikraam itam mooy mën a teralaate loolu sifatul ikraam loolu melo la ci sunu Boroom tabaaraka wa ta'ala comme ni ko Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam waxe bokk ci ay melam mooy koo xam ne jurul te kenn juru ko lam yalid walam yulad kenn juru ko lu ko waral mooy nekk gi mu nekk ku wéet ak mat gi mu mat nga xam ne genn wàññiku jegewu ko ci genn anam looloo tax mënta am doom te it doom mënta bàyyi ko ci moom ku am doom rek néew nga doole wàññeeku nga. képp koo xam ne itam doomi kenn nga itam la muy tekki mooy am nga foo tàmbale te it ak wàññiku daa nekk ci yow. loolu kon lu jar a bàyyi xel la lu jar a bàyyi xel la boo demee ci sunna itam comme ni nga xamee ne ay tur am na ci sunu Boroom tabaaraka wa ta'aala kazaalika noonu la amee itam ay melakaan gis nga badi'u samaawaati wal ard mooy ki fent asamaan ak suuf noonu la amee itam ay melakaan yoo xam ne sunna da koo saxalal sunu Boroom tabaaraka wa ta'aala. bokk na ci melakaan yooyu sunna saxalal sunu Boroom tabaaraka wa ta'aala mooy ak wàcc gi muy wàcc loolu xadis bu wér la ma ngi ci as-saxiixayni wàcc gi nga xam ne sunu Boroom tabaaraka wa ta'aala doon na ko wàcc ci asamaan ci gën a jege àdduna su fekkee dañoo xaaj guddi gi ñetti xaaj bu njëkk bi mu ne yanzilu rabbuna tabaaraka wa ta'aala kulla layla ila samaa'i dunya wala ila samaa'i dunya asamaan yi àdduna si mooy asamaan si gën a jege àdduna wala nga ne asamaan ju jege ci sunu Boroom tabaaraka wa ta'aala day wàcc ci guddi gu jot léegi da Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam moo ko wax mooy xadiis bu wér mooy xadiisu nuzul kon lii day saxalal yàlla sifatu nuzul melakaanu wàcc yàlla bokk na ci ay melakaanam mooy wàcc day wàcc ci asamaan si gën a jege àdduna ab jaam na mën naa laaj waaw nu yàlla yi wàccee bu fekkee dañoo wax ne kon day wàcc kon day mel ne arash jom nekkoon wala fu mu nekkoon day mel ne dafa jóge kon day mel ne day dox daal wala day mel ne dafa am nu muy wàccee ge ci aju ñu ne la loolu lépp bala nga ko mën a xam nga mën a xam jëmmu ja ba noppi bala ngaa mën a xam na muy wàccee ki nga xam jëmmu ja na mel ba noppi kon xibaar la boo xam ne kumpa la danga koy gëm mu jeex parce que mënoo fexe ba sa xel xam na yàlla wàcce mënta nekk
sa xol itam mënoo fexe ba mu jàpp dëgg-dëgg wàcce ga nu mel loolu lu jar a bàyyi xel la moo tax ahlu sunna ci tur yàlla ki melakaanam ñetti situation yi moo ci am ñetti mbir yi ñetti melakaan yi wala ñetti taxawaay yi moo ci am ñaar yi dagan na wala dafa war sax laay wax beneen bi ci des moom daa xaraam wala ñetti taxawaay yi maanaam ñett yépp sax dafa nekk loo xamee lu war la sax nag waaye bu ñetteel bi safaanam dafa nekk lu xaraam maanaam contraire dafa nekk lu xaraam seen taxawaay ci tur yàlla ak melakaanam la ci maanaam rawatina melak yàlla yi da ci jiitu mooy isbaatuha mooy saxal ko yàlla du wax lenn ci melakaan ci ay melakaanam ñu ñëw di ko weddi déedéet dañ koy saxalal yàlla waaye nag isbaatun kama yaliqu bi jalaalihi azza wa jal dañ koy saxalal yàlla te nam yelloo ca jëmm ja tabaaraka wa ta'ala loolu lu jar a bàyyi xel la dañ koy saxalal yàlla nam yelloo dañ koy saxalal yàlla kon dañ koy saxalal yàlla ni nga xamee noonu la yelloo ca jëmm ja tabaaraka wa ta'ala kon yusbitunaha kama yaliqu bi jalaalihi azza wa jalla yani comme ni mu yelloo ci jëmmi sunu borom tabaaraka wa ta'ala yi saxal melakaan yàlla nam yelloo jëmm ja ñaareel ba mooy isbaatu maaniha ginnaaw biñ ko saxalee yàlla ba noppi beneen jéego ba ca desaat beneen taxawaay bi mooy la muy tekki moom melakaan yàlla yi la muy tekki dañ koy ci làkku arab dañ koy saxal comme wàcc ak nuzul li muy tekki mooy wàcc noonu lañ koy saxal mu jox takk kenn du wax ne nuzul la nen lay tekki di wax ne sunu borom tabaaraka wa ta'ala bu ne wàcc gi yërmaane mooy wàcc wala malaayika mooy wàcc loolu ni ko al-Ash'ari di waxe loolu ghayru sahih du lu wér wàcc gi sunu borom tabaaraka wa ta'ala ci boppam mooy wàcc ak dëggantaan la waaw wàcc ak dëggantaan la yàlla ci moom day wàcc loolu lu jar a bàyyi xel la kon du yërmaande yàlla mooy wàcc du malaayika yi mooy wàcc déedéet ndax malaayika yi jamono ji nekk dañuy wàcc yërmaande sunu borom tabaaraka wa ta'ala jamono ji nekk day wàcc kon ginnaaw yërmaandeem ak malaayikaam jamono ji nekk day wàcc lu tax muy jagleel benn xaaj ci guddi gi naan yërmaande yàlla day wàcc wala malaaka yi dañuy wàcc déedéet lu xeeru saxiix su fekkee day wax ne daa am lu mu jagleel ak wàcc ci genn guddi ci ak guddi ne day wàcc te ñu xam ne loolu ñu ko firee te mooy yërmaande ak malaayikaam dañuy wàcc ci waxtu wu nekk kon da nga xam ne am na leneen luy wàcc lu bokkut ak melakaan yi lu bokkut ak yërmaande yàlla ak malaayikaam te mooy jëmmi yàlla ci bopp mooy wàcc ma wàcc dëggantaan loolu yàllaa ko wax subhanahu wa ta'ala waaye nag nuzulan yaliqu bi jalaalihi comme niñ ko waxee wàcc gu yelloo jëmmam bul jàpp ne mukk nag loolu yi noonu as-salafiyya di wax loolu yi nga xam ne ñi nga xam ne dañoo bëgg a diaboliser di jéem a sikkal pas-pasu ahlu sunna wal jamaa pas-pasu as-salafiyya di wax ne Cheikhul Islam Ibn Taymiyya nee na yàlla day wàcc boobu fekk na ma ngi ca kaw minbar ba nee na yàlla day wàcc comme ni muy wàccee moom nee na jóge ci kaw minbar bi di wàcc ci escalier yi wala shakka ci ne ghayru sahih du lu wér qissa la boo xam ne téere biñ ko jëlee mooy rihlatu Ibn Battuta te rihla téere boobu la ci nekk ci ay njaaxum kenn xamut nu mu toll kenn xamut nu mu toll beneen bi mooy Ibn Battuta moom ñu koy askamale bindul téere bi maanaam daa am kum ko doon dicté muy bind la ca desaan moo di Ibn Battuta jamonante maanaam fekkante wut ak Cheikhul Islam Ibn Taymiyya ñoom ñaar gisante wuñ loolu lu jar a bàyyi xel la Ibn Battuta bi Cheikhul Islam di nekk ci kaso bi boobu fekk na ñëwagut Cheikhul Islam daa dugg ci kaso bi ba noppi mu door a ñëw loolu kon ghayru sahih kon wàcc gi mooy ni mu yelloo ci jëmmam subhanahu wa ta'ala ak yeneen melakaan yi ci des yëpp kon dañuy saxal melaka comme al-istiwa rek comme niñ ko waxee woon démb yem gi yàlla yem ca kaw arsh wala yemoo gi yemoo ca kaw arsh loolu dañ koy saxalal yàlla xam ne istiwa li muy tekk ci làkku arab mooy nangam ak nangam comme niñ ko waxee woon démb yor na ñeenti signification irtafaa mooy yëkkatiku na ala mooy kawe na istaqarra mooy sax na saada mooy yéeg na yépp day tekk li nga xam ne moo di istawa ni ko al-allaamatu Ibnul Qayyim waxee ci al-kaafiyatu ash-shaafiyya di wax ne wa lahum ibaaraatun
alayha arba'u qad hassalat lilfaris at-ta'ani wa hiya istaqarra wa qad ala wa kadhalika irtafa'a alladhi ma fihi min nukrani wa kadhaka qad sa'ada alladhi huwa rabi'un wa Abu Ubaydata sahibu ash-Shaybani yaxtaaru hadha al-qawl fi tafsirihi adra min al-Jahmi bil-Qur'ani kon lii mooy li wér suñ borom tabaaraka wa ta'ala day wàcc ci asamaanu àdduna si wàcc dëggantaan wàcc gi itam yani ni ki noonu itam kadhalika yemoo ko boog lay wax daa yem ca kaw arash yemook dëggantaan kenn du ko firee leneen naan yemoo la muy tekki mooy moom moo aakimoo arash moo ko ndar géejjoo loolu ay caaxaan féetewu ko firiwul loolu la muy tekki mooy yemoo na ca kaw arash dëggantaan kon dañuy saxal li baat bi di tekki ci làkku arab loolu mooy ñaareel bi ñetteel bi moo di tafwiidu kayfiyaatiha mooy nag jëggi-jëggi nag melakaan woowu nam ko melawoo nag dañ koy bàyyi yàlla dañ koy joyal jëmale ko ci yàlla kon bu ne ahlu sunna wal jamaa dañuy tafwiid lañ ci jublu moo di tafwiidul kayfiya laa tafwiidul maanaam yàlla ni melawoo melakaan wi loolu la ñuy bàyyi yàlla amaa melakaan nag la muy tekki moom mukk duñ ko tafwiid naan xamul lu muy firi rek déedéet wa kullu ma jaa bi lafdin yuhimu awwilhu aw qul rabbi fihi a'lamu ni ko borom asal waxi lu ghayru sahih loolu mooy aqida ash'ariyya lépp loo xam ne melakaan la ci melakaan yàlla yi su fekkee xamoo lu muy kii su fekkee daa am lu mu la jox ci sa xel mi loo xam ne day tekki ak nuróole ak mindeef nee na nanga ko taawil wala nga bàyyee ko yàlla maanaa bi déedéet ghayru sahih ndax yow mi jàpp ne da yàlla mu wax baat boobu nga jàpp ne baat boobu daa am lu muy nuróole ak mindeef yow yaa bàyyiwul xel yàlla la yàlla waxoon yàlla mel ne laysa kamithlihi shay amul lenn lu mel ne moom kon bu dee wàcc kay lan moo tax sa xel mi dem ci wàccu mindeef lan moo tax sa xel mi di dem ci wàcc gi nga xam yow ndax sa xel di ci dem ginnaaw xam nga ne yàlla dara melul ne moom kon wàccam mënta yem ak wàcc mindeef loolu moom la shakka ci ne xel yëpp nangu nañ ko moo tax Ibnu Qudaama rahmatullahi alayhi di wax ju am solo lépp loo xamee ne doomu aadama da koy imaginer ci am xelam suñu Boroom tabaaraka wa ta'aala juyoo na ak loola Allahu akbar lépp loo xam ne doomu aadama da koy imaginer ci am xelam yàlla juyoo na ak loolu wa kullu ma tuxayyala fi zihni aw xatara bil baal fa inna Allaha ta'aala bi xilaafihi loolu mi ngi ko wax ci Lum'atul I'tiqaad nee na lépp loo xam ne dañ koy imaginer di ko janeer ci am xel wala mu rot ci ab xol ci sa xel mi ci sa xel mi sa xol bi nee na lum ci mën a doon ñu koy imaginer nga di ko janeer nee na yàlla boo ko teg loola fa kullu ma yatasawwaruhu aqluk fa Allahu xilaafu dhalik lépp loo xam ne sa melakaan sa sam xel mi ngi koy càmbatar mi ngi koy imaginer yàlla boo ko teg loola woon kon kay loolu kay leer na ginnaaw xam nañ lu ni mel kay kon baat bi bu yàlla waxee ne day def nangam dañ koy gëm ne day def nangam waaye nangam googu dañuy gëmaale ci ne nuroo ko mukk mindeef ndax laysa kamithlihi shay suñ Boroom tabaaraka wa ta'aala amul lenn lu mën a mel ni moom loolu jar naa bàyyi xel ci jullit bi mu bàyyi ko kem kàttanam kon ñoom ahlu sunna wal jamaa dañuy saxal li nga xam ne moo di melakaani yàlla yi la muy tekki ci làkku arab waaye nag li nga xam ne moo di na ko yàlla melakaanoo moom dañ koy bàyyi ak suñu borom ndax kat mbir bala ngaa mën a xam na mel faaw danga koy gis wala nga gis ku ko gis te yàlla gisuñ ko gis malaaka yi sax gisuñ yàlla loolu jar a bàyyi xel la yawmal qiyaama lañuy gis yàlla subhaanahu wa ta'ala wala kon amuñ fenn fu ñu yàlla xibaare ci ne malaaka yi gis nañ ko kon loolu dafa naa ne kon lu jar a bàyyi xel la Yonent bi alayhi salaatu wa salaam gisul yàlla loolu mooy li gën a dëgër ci masala mi bam rañaane gisul yàlla ci ay bëtam waaye ci bëti xolam ca la ko gis waaye bët yi nekk ci bopp bi moom gisu ci yàlla loolu mooy li gën a dëgg la nag am na ci as-salafu saalih ñu wax ne gis na ko waaye masala la boo xam ne ku ci juyoo luñ la tabdi'a parce que daa bokk ci furu'ul aqaa'id furu'ul usul ndax pas-pas itam nag ni mu amee ay cosaan noonu la amee ay banqaas comme ni nga xamee ne jaamu yàlla ni mu amee ay cosaan noonu la amee ay banqaas maanaam banqaas yi pas-pas ku ci juyoo kenn du wax ma nitu bidaa nga
waaye nag dañuy wax ne da ngaa jiyoog la nga xam ne mooy la gën a dëgër loolu itam lu jar a bàyyi xel la kon lii ci melakaani sunu borom tabaaraka taala ci la bokk mu bokk ci melo yàlla yi Yonent bi alayhi salaatu wa salaam indi itam mooy yéemu gi yàlla yéemu comme ni ma ko waxee démb ya'jabu rabbuka min ash-shaab laysat lahu sabwa lii itam lu sax la jeune boo xam ne dafa jaar ci aw yoon nekk ne coow amut ak ndaw wala ak ndawam bariwut jaarut ci ak ndaw nekkut ab caaxaankat nekkut koo xam ne la nit ñi nekk loolu da caa nekk maanaam moom daa jug rek dafa gane àdduna rek màgg ci ak njub màgg ci ragal yàlla màgg ci tege ci aw yoon nee na kooku yàlla da ci yéemu gii nag yéemu ñaari façon yéemu la bu njëkk bi maanaam bala maa ñëw ci loolu sax mooy loolu moo waxoon ne ñetti taxawaay yooyu la ahlu sunna wal jamaa am ci melakaan yàlla te mooy saxal ko saxal itam mooy la muy tekki waaye nag na ko yàlla melakaanoo ñu yaani bàyyee ko yàlla safaan bi dafa xaram te moo di nga di jéem a melal nag ni yàlla wàccee na yàlla ni muy wàccee mooy nangam wala nam yemoo ca kaw arsh mooy nangam la fa yemoo loolu kenn wax ko ci ahlu sunna wal jamaa nangam la yemoo ci kaw arsh loolu kenn wax ko ci ahlu sunna wal jamaa moo tax régal yi insha Allah ginnaaw bi ñu saxaleelee texte yi wane ne yàlla am nay tur ak melakaanam ci alxuraan suma dina ñëw ci régal yi ñu mën a déggee tër yàlla ak melakaanam kon yàlla day yéemu gi ñaari maana lay tekki yéemu benn bi dafa xaraam dafa kenn du ko saxalal yàlla bi ci des lañuy saxalal yàlla ba ci jiitu mooy yéemu goo xam ne ci ak réer ci la tege koo xam ne daa jékki-jékki rek ñu ne ko kii de moom mooy diw sàngam mu yéemu koy ne ma ajib day yéemu ne kon kii mooy ko waaw kii de mooy ki nga xam ne mooy ki jeexaloon Sahihul Bukhari daaw mu ne kon kii la daal di yéemu nga xam ne xamu ko woon loolu kenn du ko askamale yàlla bu ñu waxee ne yàlla daa yéemu tekkiwul ci ne mukk loolu da koo xamut moo tax mu ginnaaw bi nga ko xamee mu cee yéemu déedéet kenn jubluwu ci loolu beneen ba ca desaat moo di loo xam ne dafa génn ci ay nawleem ay nuróom loo xamee ne lépp lu nuróom moom rek nii ngay mel moom mu ñëw mel leneen loolu lañ ci jublu maanaam suñu borom tabaaraka taala jeune xam nga jeune moom liñ baaxoo xam ci ab jeune moom mooy day nekk ci ay jëfi ndaw waaw léeg-léeg nga dégg ku koy wax naan ñun dañuy dox ndaw gi yow ku la dox la ndaw gi kenn dox la wala ko ndaw gi dañ laa sant nga utiliser ko nga jëfandikoo ko fi ñu la ko sant waaye damay dox ndaw gi su ma ko weesoo bàyyi ku la wax ne danga ko weesu sax man ngaa dee di su ma ko weesoo mooy nag dina ngi dégg naan la waaw may ma nag yéen da ngeen tàng diine toll ci def ko weesu ko bàyyi ko yow ku la wax ne jëmmi ak ndaw dañ ciy toll ci maanaam jëmmi ay mooy yàlla ki caaxaan ku la wax ne dañ ciy toll loolu mooy lan loolu waxi caaxaan la am du waxi dara na moom waaw du waxi dara toll ci def ko weesu ko bàyyi ku déedéet ku la wax ne danga koy weesu sax maanaam mën naa am suñu borom tabaaraka taala nattu la ba ñaamu yàlla mooy yàlla googu dañ ciy continuer ba faw loolu musiba la loolu kenn du ko wax kon kooku jeune nag comme ni mu baaxoo mel ni jeune baaxoo mel man mu ñëw daal di tege ci aw yoon nag nga xam ne ay nawleem moom nel ni ci moom loolu lañ ci jublu yéemu googu lañ ci jublu mooy loo xam ne dafa génn ci ay nuróowaaleem yàlla bu yéemu ci ko mooy loolu ci foofu la aju waaye tekkiwul ci ne mukk da koo xamul waaye lee nam génnee ci maanaam na nga xam ne dafa juyoo lañ baaxoo xam ci ay nawleem moom jeune boobu loolu lañ ci jublu mooy xuruju shay'i an nuzara'ihi kon loolu ci melo yàlla itam ci la bokk Yonent bi alayhi salaatu wa salaam saxalal ko yàlla mooy xadis bu wér boo xam ne ñëw na ci musnad al-imaam Ahmad kadhalika Cheikh al-Albani rahmatullahi alayhi wéral na ko ci as-silsilatu as-sahiha ndiki noonu bokk na ci melo sunu Boroom tabaaraka wa ta'aala mooy ad-dahik sifatu ad-dahk mooy ree Allahu akbar yadhaku Allahu ila rajulayni yaqtulu ahaduhuma al-akhara thumma yadkhulaani al-janna yàlla dafay reetaan ñaari waay yoo xam ne ñaari ñëpp dañuy tàbbi àjjana te kenn ki moo rek ci des maanaam kenn ki moo rek ci des ginnaaw bi ñoom ñaar ñëpp dañuy dugg àjjana nu mu demee mooy jullit bii da doon xeex ci yoonu yàlla ñu rey ko kooku ko ab yéefar la woon moom ko reyoon nag daa tuubaat di xeexal ñoom itam ñu rey ko ñeen yàlla loolu lay reetaan moo tax Yonent bi alayhi salaatu wa salaam ci yenn ci xaadis yi
mais benn saxaabi bi ko laaj mu ne ko ndax suñu borom day ree ayadhaku rabbuna mu ne ko naam ne ko lan na'dima xayran min rabbin yadhak lan na'dama aw lan na'dima xayran min rabbin yadhak lan na'dama boog laay wax aw lan nu'dama xayrun min rabbin yadhak ne ko ndax suñu borom tabaaraka wa ta'aala day reetaan mu ne ko kay day ree de mu ne ko lan na'dima xayran min rabbin yadhak kon nag ginnaaw yàlla day reetaan la shakka ci ne yàlla ji borom buy reetaan moom duñ ñàkk ci moom aw yiw faaw aw yiw rek lañu am ci moom kon yàlla day reetaan waaye ndax yow reetaan mooy reetaan da nga jàpp ne yàlla ni muy reetaan noonu ngay reetaan déedéet am na ñu koy firee reetaan am na ñeneen ñu koy firee yërmande ya ci aju déet loolu xeyru saxiix reetaan dëggantaan la reetaan la ndax yàlla moo ne day ree Yonent bi alayhi salaam moo ko wax dañ koy gëm kenn du ko firee neneen reetaan lañ koy firee waaye nag boo ko firee reetaan ba noppi da ngay gëm ne yàlla reetaan yi boo ko teg ne mbindeef di reetaan yi mu jeex tàkk lu jar a bàyyi xel la biñ ko laajee ne ko ayadhaku rabbuna mu ne am dañ ne ko lan na'dima xayran min rabbin yadhak jar a bàyyi xel kon yàlla day reetaan moom itam lii ci ay melakaani sunu borom tabaaraka wa ta'aala ci la bokk Yonent bi alayhi salaatu wa salaam saxalal ko yàlla reetaan la muy tekki ci làkku arab dañ koy firee noonu duñ ko tekkee neneen nu bokkut ak na ko arab tekkee waaye nag dëgg-dëgg na yàlla melakaani kenn na yàlla reetaan yi kenn xamu ko moo tax loolu réegal la danaa ci ñëw bu suba ak jàmm melo yàlla yu mën a doon danga koy saxal ñu ko alxuraan sunna saxale yow jullit bi boo ko saxalee ba noppi dangay saxal la melakaan way tekki ci signification bi waaye tak nag na ko yàlla melakaan danga koy bàyyi yàlla loolu lu jar a bàyyi xel la kon Yonent bi sallallahu alayhi wa sahbihi wa sallam itam nee na yàlla day reetaan mooy xadis boo xam ne dañ caa dëppoo nee na lillahi ashaddu farhan wala allahu ashaddu farhan bi tawbati abdihi almu'min at-taa'ib min ahadikum bi rahilatihi xadis bi man ci as-sahihayn nee na yàlla moo gën a tar mbégte ci tuubu ab jaamam bu gëm yàlla bu tuubee ni yàllay bége kontaan gi muy gën a tar waajoo xam ne dafa nekkoon ci ab àll sëf yor gileem yóbbalam bépp mu sëf ko ca dem di faj aajo far gileem nga dem mu wër gisu ko mu naagoo ci ne moom gis du dellu siwaat du tëdd noonu rek far gileem gi ñëwaat nee na kooku na muy kontaanee ba juum di wax ne yow suñu borom yaay sama jaam maay sa borom nga xam ne li tax mu juum mooy kontaan gi daa tar nee na kooku ni mu kontaanee noonu yàlla bu jaam bi gëm tuubee jëm ci moom la muy kontaanee muy gën a féeti kaw li muy bëgge kon sifatul farh loolu melakaani yàlla day kontaan waaye ndax na ngay kontaanee noonu la yàlla day kontaanee déedéet mukk kontaan ko day ànd ak fecc am na ñoo xam ne bu ñuy kontaan di fecc seen yónnee ku ci nag rawatina allahul musta'an suñu léeg-léeg ñi nga xam ne ay mag lañ mag yu jigéen ba ci gone yi sax ay gis koo xam ne day jékki-jékki ñu ne ko ànd nga rek mu tëgg pooj kay nasalullah as-salamata wal afiya hada ma yajuz hada boo kontaanee kay da ngay sujjóot waaye di su kontaan di fecc boo dee nag waaw loolu lu garaaw la kontaan koo xam ne da ngay saaga ak kontaan koo xam ne ngay génn ci di jubilé maanaam jubilé di naan jubilé am na ñoo xam ne seen équipe bu gañaayee wala seen mbër bu daanee dañuy jënd ay boissons di séddale loolu xam nga ne loolu musiba la lu xaraam nga ciy bég bay dépenser sa alal loolu de boobu alal de bu la ci yàlla xisaabee bu la ci yàlla rek di ëllëg moom doo texe moom waaw parce que lu xaraam la kon waxtu bi dab nañu xëy na bu subaa ñu yeggale leen ci melakaani yàlla yi ko alayhi salaatu wasalaam saxalee yàlla wala ñu yem fii rek yu wane ne suñu borom tabaaraka wa taala yor na ay melakaan rek leen bëggoon a leeral xëy na suba danañ ci doole door dugg ci ay régal yoo xam ne muallif bi tudd na ci yenn ñu doole ci yeneen door a continue ci fa ñamoon ci téere bi insha Allah sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in wetam gi tax na du am morom moo def nu ay jullit te moo jàmmal nu yàlla dib jëmoo ku ko weddi ne ko xamoo gëmoo yàlla nu sàkk te moo
assalaamu aleykum wa rahmatullah. association ànd liggéeyal daara ñooy ibbil buntu jullit ñépp ci dugal seen loxo ci waqf bu ñu taxawal ngir jàppale daara yi fas yéene koo tàmbaleeg daara Abdullah ibn Mas'ud ca Ngaabu. ku soxla ay leeral ci bile waqf mën ngaa woote ci numéro yi affiché ci suufu baar bi. man ngeen a jaarale seeni participation ci bile waqf ci numéro yi affiché ci écran bi tey sàkku ci ñépp ñu partagé ko.